balaa matal daadan matal ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci Seydina Muhammad sant suñu ñaari waajur sant Seexuna Seex Salim Mbacké si Bamba Xaadimu sama yaakaar maa ngi ziar mbokk Internet Fekh TV yëpp yéen ñu ngi safoo faale ñu ba lu ñu def mu neex leen ngeen daw di ko ko suñu site internet di ko seetaan fa laay jaaree rek bu rox daal di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp di ñaan suñu kilifa yi fi jóge yàlla saa borom yokk seen étage seen barke ñi fi yàlla bàyyi tey yàlla saa borom bàyyi leen fi dëgëral leen bañ eggale ci mission bi ñu nekk tey nag ñu ngi fi salle de course ñuy waxtaanee tey benn thème bu sensible boo xamante ni ñu ngi waxtaan ci jeunesse bi li lëmbe jeunesse bi tey jaaxal nit ñi muy chef religieux yi nga xamante ne nii tey seen waa kër yi dañuy jéngangante di wax ci loo xamante ne nii xamuñu ko waaye nag mbiru jeunesse la rek waaye lépp fi lay reere tey fii ci Fekh TV ba tey maa ngi dalal tey sama ñaari kilifa di samay mbokk taalibe kenn ki mi ngi tudd Abo Ridiar Abo maa ngi lay siyaar kenn ki mi ngi tudd Baye Ibrahima Ndaw Baye Ibrahima Ndaw maa ngi lay siyaar tey nag kon ni ma leen ko waxee ci ubbi bi rek thème bi dafa sensible mais lépp fi lay reere fii ci Fekh TV maa ngi lay siyaar tons aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi aouzu bika min hamazaati shayatini aouzu bika rabbi an yahduruni ñoo ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad di nuyu soxna Aji Salim mi nga xam ne yàlla dogal na mu dalal ñu fii ñëw ci daara ji Baye Fall Fashion ñëw dalal ñu ci émission bu Tawfekh bi di nuyu sama xarit sama lépp Ibrahima Ndaw nga xam ne yàlla dogal na tey ñoo bokk plateau bi war a leeral li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu jeunesse bi ni ñuy diggatante ci këru diine yi yàlla na borom bi dëgëral làmmeñ yi ba lépp lu ñu fi wax rek mu mën a jariñ ndaw ñi waaw ñoo ngi tuub di jéggulu ak macha allah am na solo jawrin maa ngi lay siyaar waaw salaamaaleykum wa rahmatullah soxna Aji ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la baalu àq di ñaan yàlla ñu yàlla boole jégal di wax rabbi yaxsarax li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi di la nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax di gërëm sama waa ji di sëñ Abo Pam Malick di sama wël doon lu yàgg tabarakallaahu moom it tey bi ma waxee émission bi dama cee sawar lool ndax thème bi nga xamante ni moom ngeen jël bëgg ko waxtaanee dafa doon thème boo xamante ni ku ko dégg rek war na cee daw sóobu ci waaw moo tax ma sawar ci lool di leen nuyu bu baax di la dalal bu baax yow it soxna Aji di gërëm mboolem kilifa diine yi di nuyu ñëpp rawatina sunu sëriñ ba ca Tiwaawan di xalif général di sëriñ xalifa ba Sidi Boubacar di ko ziyaara moom it bu baax di ko jox wàcc waayam di nuyu sunu buntu ca kër ga maam Cheikhul Hadji Malick di sëriñ Sidi Ahmed si bu sëñ Moustapha Jamil bu sëriñ Babacar si di ko ziyaara moom it bu baax a baax tabarakallah macha allah am na solo kon ni ma leen ko waxee woon ci ubbi bi rek thème bi tey dafa sensible waaye ñun li ñu ñor mooy ñu boole li ñu ñor mooy ñu fexe ba trouver terrain d'entente ci jeunesse bi nga xamante ne ni tey jaxasoo nañ seen xel jaxasoo na ci li xew léegi ci réew mi mooy famille diine yi nga xamante ni dañuy jéngante ku ci nekk ka nga gëm wax dëgg fa yàlla war nga caa mën a yem bëgg boo gisee kaneen nga wormaal ko jox ko ci dem ndax ñoom ñëpp ñoo bokk ki leen moom muy yàlla saa borom bokk kenn ku ñu gëm kenn ku ñu doon liggéeyal muy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba tey dañuy dugg rek ci thème bi tons ci loolu laa bëggoon tey ñu débat ci lan moo waral tey jeunesse bi tey jaxasoo bi ku ci nekk tey xamatoo sax mën naa ne sax xamatoo sax say valeur parce que ku xam valeur am dëgg du wax ci valeur du jàmbur dara. sama jarbaat maa ngi bégg bu baax a baax ci question bi nga ma posé nii di ci sawar a tontu tamit li tax ma di ci sawar a tontu muy sama moroomu ndaw ñi lay waxal boo bàyyee xel bu baax a baax coow li ci yëpp li muy bari yëpp ci internet ak yëpp gisoo ci benn mag boo xamante ne nii gis nga ko muy wax kàddu bu doy wax di ko jëmale ci moromam lu ci bari rek xale yi lay dal waaw kon nag kàddu gi ëpp li ñuy wax ñoom ñoo ko moom li ci njëkk mooy ndaw dafa war a jàng dafa war a jàng boo jàngee ba xam li la sunu borom may dina tax nga mën a respecter ñeneen ñi waaw ñun suñu borom dogal na sax suñu gëstu yaatuwut waaye borom bi dogal na ne xam nañ dara ci mbindum suñ Tuubaa mi waaw du ma am sañ-sañu sax wax beneen ndaw ni mu war a doxee donte mën na maa wax ak ku ne nag waaye ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ay taalibe murit yaakaar suñ Tuubaa di ko dund yar ak teggin war na ku ne waaye ci ñoom la war a njëkkee ndax suñ Tuubaa dafa bind téere bu tudd Nahjul Hadaa'il Haaji
lépp mu ngi koo jëmale ci yar ak ay teggin ku ndaw war a am ndax ndaw loo mën a gis amut secret ndaw bu yarul rek dina àggale ak ndawam ci jàmm waaye képp koo gis mu xamadi amut yar amut teggin ndawam du ko yeggale ci jàmm loolu moom amut sikk sax ndax Sëriñ Abdou Karim mu Sëriñ Fallu sama sang bu tedd ba day wax ni gone gu ne war naa fexe bay wut yàlla na nga yu bari yooyu yàlla na nga sëñ bi nee na bu ci benn dalee rek moom Sëriñ Abdou Karim say mbir mën na faa jaaree saafaraw waaw te nag képp koo xam ne da ngaa bëgg yàlla di ko sàkku di sàkku lu baax xàjj ak seen waroo ko am ci lu baax maa ngi jégalu sama jabaat bu ñu waxantee dëgg rek nit ki bu ngeen bokkee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ngeen bokk di julli ngeen bokk di woor bokk di natt asaka bokk di aji mag lu ngeen wuuteetu lu ndaw la bu ñu waxantee dëgg yi ma la wax nii képp koo ko bokkal lu ngeen wuuteetu lu ndaw la te tarixa yi nga gis mu samp Sénégal gépp benn yëg-yëg kese lañ am ñoom ñëpp muy jël xolu nit ki àggale ko ci al wusuli ilallahi mu ñu àggale ko ci yàlla àgg ci yàlla nag mooy lan mooy yar ak teggin sëñ Fallou dafa ñoo leeral lan mooy taalibe dañ koo laaj sëñ Fallou lan mooy taalibe mu ne taalibe mooy yar ak teggin yar ak teggin rek képp koo gis nga warmaal ko jox ko cër bi mu moom respecté ko jox ko ay valeur am te nag képp ku bañ nag ñu tuuse sa kilifa bu laal kilifa jàmbur loolu moo nekk dëgg bari waa ne coono li koy njëkk a tàmbali benn ndaw mooy génn wax lu dul yoon ci kilifa jàmbur ñu génn tontu ko te loolu noonu mën naa ñàkk daal Sénégal ni mu xatee ak ni ñu dëkkee ni mu rafetee bépp wax boo xam ne mën naa taalum réew ëpp naa wax macha allah dëgguma la sax est-ce que nekkul jeunesse bi dañoo xamul moo tax waaw ñàkk xam moom moo njëkk ci lépp parce que ku xam yu bari doo ko def waaye li ma la ci wax ni lu am solo la am na ci ay sëriñ yoo xam dañuy toog seen taalibe ci biir nekk di wàccee daraje yi seeni moroomu sëriñ ñoom ngir yëkkati seen bopp léegi taalibe bi ak gëm-gëm bi mu am ci yow ak pas-pas bi mu am ci yow su génnee mën na wax kee lu ko neex jàpp ne du dara waaw man mii di wax ak yow suñu borom dogal na ni sama lépp ci àdduna defar kese la dañ maa yar ci loolu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu billaahi wallahi wa taala musuma toog ci xadaram sëriñ bi di wàcce benn sëriñ di yëkkati boppam xam nga ku ci nekk ci li nga xam ngay wax waaw ñun Sëriñ Abdou Karim Mbàkke moo nu yar ci diine moo nu yar ci lu ñu xam moom la musuma toog ci xadaram Sëriñ Abdou Karim mu Sëriñ Fallu muy wàcce kenn di aj boppam walaay Mbàkke day defar rek waaw mosuma koo gis loolu nag bu la yàlla dogalee ngay fréquenté ñu mel noonu ba noppi tamit ngay dox sa xel ci lu baax am naa yaakaar ni am na yu ñaaw yoo xam ne mën naa bañ a jóge ci yow waaw ñoo ngi déggul nag baax ci kàddu yi dëgg la macha allah da nga daal di jox sama jëwrin rek ñu duggaat moom tamit ci même point ñu mu indi ci ay leeral rek développé ñu xool waaw di leen nuyuwaat bu baax di wax ni nga ko waxee sànq di da ngeen laal ci point bu sensible muy wàllu tarixa tey da nga wax sànq ci sa biir wax ne jamono dafa yàqu waaye jamono yàquwul ñi dëkkee jamono tey ñoo yàq jamono ndax jamono fa mu nekkoon ba tey ma nga fa maam Cheikh El Hadji Malick jamono jom daan dund mooy jamono ji ba tey maam Borom Touba maam Limaamu ñeneen ak ñeneen jamono jo daan dund mooy jamono ji tey waaye dafa am lu gën a am importance loolu sama xat bi pap wax na ko léegi ne da ngay toog sa taalibe ci biir di aj sa bopp taxul bu say taalibe bu ñu génnee nga suufeel sëriñu jàmbur pour yéegal sa sëriñ ca kaw déedéet gis nga nit boo amul ak yar te ak yar dañ koy am fuñ koy tàmbalee ndax nit ki boo juddoo fi nga war a juddoo responsabilité bi njëkk mooy say waajur jël la teg la fi ñu la war a teg fi ñu la war a teg bi ci jiitu mooy ñu jàngal la yar la ndax nit ki bu ñu la jàngalee yar la teg la fi ñu la war a teg soo génnee doo saaga kenn bu sëriñu diw jógee wax nangam ak nangam nga jóg wax lu ñaaw bu sëriñu keneen jógee wax nangam ak nangam nga wax lu ñaaw pour lan fan lañ jëmee loolu mag ñu baax ñi ci war a dox yëpp dox nañ ci lépp loo xamante ni war nañ ko dox Maulana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz am na ci benn xasida bu yaatu bu mu bind ci lu mel noonu bi muy wax ni képp kuy wax ni Touba ak Tiwaawan ñaari dawla lañu fii dawlatin tawarul wallaahi koo ko xamul nee na ngeen ko wax yéen ñi xam mu noppi ndax moo di la gën te xam ni fadla ali moom ci loxoom la newul la yàlla di joxe nekkul ci seeni loxo di wax ni Touba ak Tiwaawan ña seen jaamal ak cene ba fépp koo ci gis ci ñoom màggalal teralal waaye nga jàpp ab sëriñu jàmbur di ko wax lu mel ne xeme tey ñu jël li gën a xaw ma nu ngeen koy tuddee YouTube beeg TikTok bi may door a ñëw mu ngi ciy waxtaan ak man di ci wax ci waxu
TikTok bi ma ne ko yàlla xam ne man du ma seetaan sax TikTok du ma seetaan TikTok ndax li tax du ma ko seetaan amuluma benn njëriñ man ni may dundee lépp loo xamante ni amuluma njëriñ du ma dugal sama loxo du ma dugal sama kàddu jamono fi mu toll tey nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp sëriñ ci lépp lu ñu mën a def nañ ko tey réew mi bu doon tàkk sax ñu ne na sëriñ ci wax bu ñaar ak ñett doon xeex ci biti ñu ne na sëriñ ci wax sëriñ ci li ñu war a wax nañ ko li ñu war a wax li ñu war a def nañ ko mooy li am solo mooy nit ñi ñoo war a xoolaat seen bopp way juri jëlaat seen i doom ku ci nekk jëlaat sa doom teg ko fi nga ko war a teg yar ko parce que nit ki da nga koy yar jàngal ko soo ko yaree jàngal ko mu xam fi muy teg tànkam ndax tawaatux bu nekkul ci nit ki wàccee sa bopp am yar foo dem doo fu mën a nekk mais tey ku nekk ngi jël lu ko neex kii jël ay téléphone am kii jël leneen ak leneen lu am nga jël saaga ba ci jamono tey da ngay xool da ngay dox sax accident njëkk am li nit ñi njëkk a def mooy génnee seen i téléphone di filmer nit day tëdd ci tali daanu fi mu daanu oto fël ko wala leneen ak leneen li ñuy njëkk a def mooy génnee seen i téléphone di filmer ku tëdd ku ñu war a dimbale nga jël sa téléphone di ko filmer kooku boo génnee saaga sëriñu jàmbur du nekk mbetteel bon donc Sénégal fi mu toll dafa jot li mu jot mooy état bi ñoom ñoo ci war a jël seen i responsabilité niñ ci jëlee seen responsabilité mooy xam nañ ni képp koo xamante ni yaa ngi jël sa téléphone di ci def yoo xamante ni yeneen ak yeneen buñ ko mënee dagg ñu dagg ko TikTok amul benn njëriñ buñ ko mënee annulé ñu annulé ko waaw loolu daal laa xam ne ni war nañ ci xar suñu tànk tubéy bu baax a baax a baax a baax te ñun ñu gën a booloo te xam suñu bopp xam nga ne kii boo ko gisee mu toog ni ñu ne fu mu bokk ñu ne kër maam borom Touba kii fu mu bokk ñu ni ñoom ñaar ñëpp ay ndongo la ñoo xamante ni waaw kii bokk ca ñoo bokk maam Mara Mbacké ñoo bokk lépp bon donc nañu xoolaat suñu bopp ndax loo xamante ni mag ñi jaar nañ ci ba dem te mosuñu koo ñaawal kon ñun war nañ koo rafetal mais li gën a bon nag mooy nekk ay ndaw ba pare mu jóopu sa mu réer macha allah am na solo ma leen di fàttali rek yéen a ngi ci seen émission guddi ajuma ngeen ciy ànd ak soxna Adji Saliou guddi ajuma nag kon ni muy demee rek diine rek moo ñu ñor luy boole rek moo ñu ñor tey nag thème bi dafa sensible tellement que waaye nag ñu développé rek ba tey ndax li ñu tax a jóg rek mooy defar boole kase moo ñu tax a jóg donc su ma doon ñëw tey ci diggante gaañu baax ñu fi nekkoon complicité bi amoon seen diggante ak bëggante gi ak yëgante gi ak wormaalante bi nekkoon seen diggante waaw loolu de sama jarbaat dinaa ci gën a sawar a wax ndax borom bi dogal na ni am na ci loo xam ne ñun dañ koo fekkee xam nga di nga gis ci ay image ñu lay wan Baye Niass seeti woon sëñ Fallou ma Abdou Aziz si dem seeti woon kii sëñ Abdou Khader mu nekk lu rafet waaye ñun ñii nii dañ cee fekke loo xam ne suñu jamono la sëñ Abdou Karim mu sëriñ Fallou wax na ni bind na kaamil dem yóbbul ko sëriñ Mansour ci Tiwaawan xisa boobu ku ne dégg na ko ni mu siwee mu ñëw saare ko jox ko kaamil bi sëñ Mansour moom dafa xoromu dafa yanj te léppam jàngale la mu jël kaamil bi yëkkati ko ne ko Karim yaa def nii Karim dana la teral sëñ Abdou Karim Mbàkke da koy yaatal loolu moo tax sëñ bi am na tawféexu wax na ni bind na juróomi yoon kaamil moom sëñ Abdou Karim jàmb ko naan ko ku bëgg alxuraan la li ma lay wax nii nekkul looy xëcc muy sori ndax ndaw ñi boo leen di jàngal ci lu ñu xamul faa nga wax leen lu positif lu tege seen kanam li ma lay wax nii ñun ñëpp teg nañ suñu bët fekke naa tamit sëñ Abdou Karim golf fii këram yàlla dogal am benn taalibe cheikh bu fa ñëw ndeysaan jàng fa njàng mu neex Ibrahima ci sëñ Fallu sëñ Karim yëkkati xéwal gu bëri jox ko daan na ko lii nag sama wàll la waaye wàllu sëñ Fallu des na daan na léegi sax dama bëgg yéen ndaw ñi ngeen déglu ma leeral leen jamono jooju la sëñ Mansour doon soo ko jënd limousine bi wax ji ne fi limousine nangam sëriñ bi ne leen sëñ Mansour ñaata nit la yóbbu Makka ñaata nit ñoo mokkale Alxuraanul Karim seen dënn sëñ Mansour moo ko def ci ñoom kon tuuti na sax yàlla di ko defal limousine di ko may limousine daan ne dama bëgg nag yéen ndaw ñi ngeen jàngee ci li ma wax bu baax a baax li ma lay wax nii soriwut man mii xale laa te loolu fekkee naa ko ndaw ñi am nañu repère mais dañoo bàyyi seen repère dem di jàng leneen loo xam ne seen yoon nekku ci li ma lay wax ni ñun ñëpp ñoo ko bokk gisandoo ku ne xam na ni këru diine yi saa bu màggal amee da ngay gis délégation bu jugee Tiwaawan ñëw ca màggal ga saa bu gàmm amee nga gis ay teraanga yu jugee Touba dem ca gàmmu ka Medina Baye kasaaka noonu kon ñoom seen diggante rafetal nañ ko ba noppi li ñu rax kay mooy ñenn ci xale yi nga xam ne jànguñu xamuñu lan mooy aqida tarixa yi ñu bëgg a ñëw xam nga léegi feeñ dafa yomb da ngay toog sa biir néeg tëj buntu bi tëj lépp yor sa portable saaga wax ku la neex kan moo lay fekk foofu moo tax Ibrahima mi li mu wax dafa am solo yar bi yow bu dee sa baajur yar na ni mu la war a yaree yàlla xam na ni soxna Aji rus ngaa toog di wax bu ñaaw sax muy génn
yow booy wax ci kaw sax ba say kilifa ñëw da ngay wàcc sa baat rawatina ngay caméra sa bopp génn di wax lu la neex am na ci koo xam ne bu ma gis sax dama rus am na ci koo xam ne li mu def sax moom moo raw lii sama mën naa ko woowee boromi njaañ la nii wax ni sëñ Tuubaa moo gën Seydina Muhammad ay saa loo rëy na de doy na waar de loolu dafa rëy doy na waar lool fi nekk li ñuy waxtaan nii dafa sensible xamal tax mu sensible nit ñi da nga xam ne ñoo lay tontu après xamuñu li nga waaw comme waaw duñ la jox sax cër waaye sëñ Tuubaa xoolal ni mu wegee Seydina Muhammad wallaay yow nga nekk taalibeem di dox ba jamono ji nga taxaw ne sëñ Tuubaa moo gën yonent bi tey sëñ Tuubaa ne moom mbindaanu yonent bi la benn identification la ko tedd ki am muy Abdullahi wa Xaadimu Rasuul yi jaamu yàlla buy liggéeyal Seydina Muhammad ki ngay liggéeyal lanam nga mais kooku mbindaanam nga wallaay mbindaanam nga yonent bi dañ ko war a ber na ci bu ñuy wax sax sunu ay waxu caaxaan te kooku dafa toog nii di wax ñu dëpp ko ay micro muy wax bu gën a rëy loolu amut ci kaw suuf yonent bi woote na l'islam ca Taïf ñu sànni ko ay xeer ba mu dugg ci ab tool fa la fekk Xabbaab ibnu Arab te ci ñaari tànk yonent bi la duggee ci diine muy daj ay coono ba lislaam taxaw ba jamono ji dëkk bu ñuy wax Sénégal nit taxaw fi di tuutal Seydina Muhammad te këru diine bu fi tàkk ba mu di la yëm yonent bi moo dugal loxoom foofu koo ci gis ci moom la muy ndamoo muy li ma tagg yonent bi li ma wax yonent bi waaw yonent bi li ma defal yow nga nekk taalibe bu ndaw di jël ay kàddu naan diw yonent bi moo ko gën loolu rëy la yàlla nañ ci yàlla musal maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi donc est-ce que tamit jotul tamit ñi nga xamante ne nii ñooñu ilif ñoom ñooy suñuy wasila ñooy suñuy sëriñ ndax ku ci nekk nag da ngay am sëriñ wasila moom doomu aadama bu nekk da nga ko war a am est-ce que jotul tamit ñoom ñu jóg pour wax ak jeunesse bi parce que yaakaar naa ni tey suñu temu tey bii la mel ne dëkk bi de kasa la mel ne dëkk bi loolu macha allah suñu temu tey bii moom sensible na mais tamit la mel ne dëkk bi est-ce que jotul tamit kilifa yi tamit ñu jóg wax ak xanaa waxati waaye wax nañ Ibrahima mii mu ngi koy leeral léegi ci ay kàddu Cheikh Sidi Muxtaar yàggut dara bi mu toogee xalifa ku nekk dégg na kàddu gi mu wax ne maanaam murit ak tiijaan nii bëggatuma koo dégg sax kenn di ko wax lan moo tax mu wax loolu parce que fa ñu àndee dafa ñoo dépassé ñun Seydi Hadji Malick ak Sëñ Tuubaa toog nañ nas loo xam ne ñoom ñaar gas pax bu mu xóot ñu suul ku nekk dégg na lettre yu siiw yooyu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana def ci Irwaahu Nabi di leeral Seydi Hadji Malick la mu waxoon ku tedd ki yëpp nekk ay wax yu rafet ñoom yaay booy wax nañ ba pare c'est que yàlla dafa dogal di wax ak ñoo xam ne du ñu dégg dafa xaw a jafe ak di wax ak ñoo xam ne jànguñu wax bu ñëwee xel moo koy traité mais xel moomu moo xaw a manqué ci ndaw ñi te li ñu ko yóbbee mooy ñàkk yar ak ñàkk jàng waaye ku jàng ba xam dara di nga xam ne li ñu wutee lu ndaw la nee naa nit ki bu ngeen bokkee di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ngeen bokk di julli bokk di woor natt asak ngeen ko defoon di ajanoo mbàkk lu ngeen wuteeti lu ndaw la wallaay yéen a bokk lépp lu ngeen wuteeti jarut coow lu ngeen wuteeti lu ndaw la loolu koo ko xas ba bokkal lu ngeen wuteeti lu ndaw la man daal loolu moom ci lay gën a insisté waaw maa ngi yóbbu macha allah am na solo ba tey nga jox sama beneen jëwriñ bi rek tey moom plateau bi dafa ala doome macha allah tons tey bu ñu ñëwoon tey ci diggante murit ak tiijaan ku ne xam na ni am na lu leen liewee ñoom ñaar am nañ loo xam ne bokk nañ ko lu baree boo ñu ci xuusaloon rek pour ñu leeral res bi ñu si tam waaw xam nga mooy li may faral di wax gis nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yàlla doole ay leeram dafa am wax ju mu wax ne nit ñi dañ leen a waar ba sonn waarootuñ léegi nit ñi balaa nga leen waar da nga leen di yee ba ñu yeewu walaay mbay da nga leen di yee ba ñu yeewu nga doon leen a waar ndax nit ñi waarootuñu xasida bi may wax léegi bi nga xamante ni moom la góor gi bindoon Mawlana Cheikh Alhaji Abdou Aziz mu ngi wax ci biir xasida naan waa ji yow doo ku kenn xam kon loo fi doon ba di wax xam nga wax nga ci sa biir wax ne responsabilité yi ci waajur yi bala may ñëw ci li nga wax sànq ci sëriñ si ne dañoo war a génn wax tey muy man muy yow ku ci nekk yaa ngi jëndal sa doom téléphone boo xamante ni jar na fukki junni te bari na ci ñoo xamante ni tey seen doom fukki at lañ am du ñu xool ban heure lay tëdd am na ci ñoom bu ñu xëyee jox nañ seen doom lu ñu ndékkee wala fex dem na école pare na ci waaye dafa am lu alxuraan wax
kullukum mas'ulan wa kullukum mas'ulan an raayati. nit ku nekk sàmm nga te ëllëg yàlla sunu borom dina la laaj liñ la joxe naka nga ko doon sàmmee ndax nit ki sàmm ko doonul da nga koy sàmm ci bi muy nekk xale bu ndaw à bas âge déedéet nit ki da man sama waajur bu jigéen ba léegi nii may wax ak yow bi may ñëw yëgul ni fi laa jëm si ba léegi nii may wax su ma toogoon ba 22h 23h dana ma wane ma foo nekk sama waajur wa yàlla doole ay leeram daf ma daan woo téléphone ba 1h du matin ngir seetu fu ma nekk bon donc doom da nga koy topp di ko topp ba lépp loo xamante ni yàlla may na la ko ci nga jël waaye nga def ci loolu mooy nga def ci sa kéemtalaay kàttan waaye su fekkee yow xëy nga joxe ndékki pare nga ci xëy nga jël nga yóbbu nga école bi mu dem pare nga ci bu commencé màgg nga ne damaa bëgg mu mel ni ñëpp dem jënd téléphone bu seer jox ko xoolatoo xale bi ci lu muy dugg xoolatoo ci lu muy génn te bari na fi waajur yoo xamante ni tey ñu ngi ak seen i numéro téléphone doom yor seen i estati ñuy estati te lu ñu estati ñu teg seen bët bari na fi ba tàyyi te duñu wax dara da ngay gis ku doomam sol garaam boobu mu ne ko defal tubéy ni sa morom ni say morom xale bu góor def garaam boobu comme nii mu ne ko defal pantalon chemise ni say morom dèjà ñu ngi yóbbu xale yi ci ay jikko yoo xamante ni ëllëg la ñuy waxe ji doo ci mën dara ci sa biir wax sànq wax nga ni sëriñ si dañoo war a génn wax bu ñu génnee lu ñu wax est-ce que ñun wóor yàlla ndax am sëriñ si ñoom ñu ngi seetaan TikTok wala ñu ngi seetaan YouTube mën nañu ko bañ a yëg mais ñoom li leen war ñu ngi koy def ndax sëriñ si duñu yendal duñu fanaanal guddi ak bëccëg suba ak ngoon ci programme yi la ñuy xëy ci la ñuy yendu ci la ñuy xëy ci la ñuy yendu ci la ñuy fanaan am na ci ñoo xamante ni balaa ñuy gëmm seen bët fajar di waa jot wala bu ñu xëppee tuuti ñu yeewaat nekkaat ci te programme buñ ci mënti dem wala fuñ ci mënti demit li ñuy jéem a mooy teg nit ñi ci yoon sëriñ Mbaye Abdou dégg nga ko doomu Alaaji Abdou bi fu mu toog mu ngi sensibiliser xale di leen sensibiliser ci njub ci foog ci gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bon donc li des ñun la ak way jur yi mooy nañu xoolaat suñu bopp xool suñu tànk gis nga nit bis bu demee ba jéggaani lu moomul woon rek laal fu mu warta laal nit boo demee ba jéggaani loo warul jéggi laal la warta laal tey dañ ne waayatul buyuutu min abwaabihaa gis nga nit booy jaar ci kër foo war a jaar boo tëbee fekk mu lëndëm mun ngaa dal fu la neexul wala nga dal foo xamante ni du neex sax kër gi nga tëb bon donc ñun nañu xoolaat suñuy comportement xoolaat te tam nit ku nekk tam nit nga nit ki même bu fekkee say waajur yar nañ la am na waajur yoo xamante ni tam def nañ seen kéemtalaay kàttan lu nu mën a def nañ ko waaye xale yi génn am ay àndandoo xale yi génn leneen soppi leen man façon àndandoo bu ne amoon naa ko waaye nag am na lu yàlla suñu borom defalul yonent bi wa nu mu ko waxee woon sax wa adamani rabbi faxsani taqdi bi ne sunu borom daal moo ma yar waaye rafetal na yarin wi ñu bari ngay gis seen yar rafet waaye du seen i waajur yàllaa nam ak mbaax ci ñoom def ko ci ñoom sunu borom moo nam ak mbaax ci ñoom def ko ci ñoom waaye du seen i waajur bari na ñoo xamante ne tey boo xoolee seen i waajur xool seen i doom day mel ni yàlla ak yàlla mais yàllaa ko namu ci ñooñu am na waajur yoo xam ne dañoo yar ba sonn mais ñun ñi yor seen i comportement mel ni nu war a mel te nit ki war nga dem ba xool xàmmee am loo xamante ne boo ko dee def sax di nga ko jombale sa bopp xam ni man lii kat même bu ma samay waajur yarul lii man war naa ko jombale sama bopp tey nga gis koo xamante ne bu ñu wootee gàmm mu fanaan ca gàmm ga bu ñu wootee conférence mu fanaan ci conférence ba waaye bu dee saaga moo dàq saaga ku ñuy gis ñun fi mu ne lii ñu toog nii di wax nii xam nga yaa ngi defar ngir loo xamante ni ndaw ñi pour di leen teg ci yoon woo xamante ni yoon bu baax la ñu di ci wax bu subaa am na ñoom bu ñu ko seetaanee saaganu gis nga tey ñi nga gis nii ñii ñëpp ñuy nekk ci réseaux sociaux yeeg yooyu di saaga du ñu ay taalibe kenn xamul fu ñu bokk kenn xamul lu ñu doon xamul nu ñu koy waxee bëgg buzz am ñoo xam ne buzz rek lañ bëgg buzz fekk dama lay dagg sax la bay taalibe cheikh boo xamante ne nii bépp taalibe cheikh boo xam ne mu ngi ne sew yeewu njël def laazim yi ñu ko sant bëccëg gi mu gàddu kurusam di sàbbal boromam di naafile ci kurusam est-ce que kooku tal na TikTok di xas kenn li mu alxuraan yi nga war a jàng li nga war a laazim lépp ni mu nekkee sa kanam est-ce que tal nga di jël ay TikTok sa bopp di saaga kenn parce que dafa am la doy bu dee ndawu murit bi yow am na ay li mu xas da yoo war a jàng
safañatu amaan bu wérdi yi mu ngi fi safañatu amaan bu naafile yi mu ngi fi wallaay wérdi maa xuus minallahi bi wasati rasul yi mu ngi fi ñett yëpp nag wallaay xafiif bi mu ngi fi kaamil bi mu ngi fi xaatim bi mu ngi fi léegi yow bu fekkee dañ laa sóob ci géej yooyu man suñu Abdou Karim Mbàkke mu suñu Fall moo ma jox wérdi maa xuus moo ma ci jox ndigal jox ma ci isnu ma koy wérdi suñu Abdou Karim est-ce que man war na maa toog sama wérdi yi ma war def ci ngoon gi defaguma ko ma dem tëju sama néeg naan damay TikTok di xas kenn est-ce que yàlla na ci man xam nga li ma war a def muy ma jàpp ba sell ma julli ba noppi toog laazim def li ma war a def parce que loolu la ñuy xaar ci man tarixa bi mu bokk loolu lay xaar ci man xaaru ci man ma taxaw naan diw amul morom da ngeen koo xamul moo defoon nangam non non yow xaaruñ ci yow loolu yow suufiyanke nga gis nga mutasalifuuna yi njëkk yi ak léegi suufiyanke yi dañoo wute xanaa xamoo képp koo xam da ngaa dugg ci tarix rek yow suufi nga ab suufiyanke day nekk doomu waxtoom xam nga li doomu waxtoom li jàll na li ci kanamam ñëwagut waxtu bi mu nekk da koy dundal ci boromam tabaraka wa taala loolu mooy dunduk suufiyanke boo seetee mutasalifuuna yëpp seen ay téere imaam Xazaali Maxluuqu Karxi ñoom ñëpp seen dund gépp li ñu bëgg moom waxtu bu nekk da nga koy jeexal ci ngërëmu yàlla ñun nag dañoo tegg yoon boobu ñun ay fans lañu ay fans fittasu diwo fi nekk yoo keeru tus kase ay fans lañ di taalibe moom yombatu fi xam nga luy taalibe sama jarbaat ku toog ba mu yàgg mu xam ne war naa am ngërëm ci yàlla mu sóobu ci yoonu tasawuf barki Cheikh Rafal di jàng alxuraan di jàng xasida di sellal jëmmam gi nekk ci taqwa illaahi zahiran wa baatinan ngir am ngërëm est-ce que kooku tànn di dingat kenn mais koo fi gis muy dinga du taalibe de fans la ab fans moom yàgg naa xas mbër mi tagg mbër ma le as taalibe mooy paan boo teg ak ndox weñ dugg ci nga as ko ñooñu ay as taalibe lañ du ñuy taalibe waaye taalibe dëgg bu waree ni mu war a mel yam fi mu war a yam mooy li nga wax rek nit ki bu nekkee ci kurusam des fois dina toog ci telem dégg loo xam sax da koy teele seetaan parce que dafa xam la mu toog lan la dafa xam ca la mu jàpp lan la léegi bi ngay wax léegi-léegi ci liggéey xam nga sa ñaar yi dafa am benn way olofal bu mu way bi mu naan taalibe seex bi liggéeyal ci métier mu fanq la gàcce lu leen yàlla séddee na leen loolu doy dégg nga olofal boobu nee na yow taalibe seex bi liggéeyal ci sa métier mu fanqal la gàcce te lu la yàlla séddee rek na la loolu doy déggal wax ji macha allah mais bëgg bës bëgg a wane man pour murid yi gëm ma dëgg faaw ma xase yëngal sama yaram fekk xase woo yëngal sa yaram ba ñëpp di la déglu rek pour yow dafa goo bës mais loolu du bës am na lu gën a yomb bës tay lax dara yoo ngi fi li mu mën a jàngale bari na tey am na si ñoo xamante ni seen faratay njàpp sax xamuñu ko am na ñoom seen faratay julli sax xamuñu ko am na si ñoo xamante ni tey bu ñu séqee ak seen soxna ba pare mënuñoo sangu sax set yow segam yooyu yëpp mënugoo ko ba pare ngay saaga ji keneen te tey buñ la tëraloon tey ci buntu jàkka ji tey di la waajal bañ jëf ci jaw ay jëfin yoo xamante ni ba nga juddoo ba tey ba niñ la tëralee ni li njàpp giñ la defal sangaay farata giñ la sangee dara mosoo ko def sa kaw loolu musiba la loolu musiba la am na ñoo xamante ni mënuñoo sangu farata mais am na mag ju musa wax ne man dem Touba moo ma gënal dem Màkka waaye nag du mbañeel da nga ko koy nangul non du mbañeel ndax da nga koy nangul non du mbañeel sax da nga ko koy nangul du mbañeel xam nga du mbañeel da nga ko koy nangul ndax yonent bi dara toll ni moom képp koo gis mu jël yonent bi di ko jaawale gi leen mooy li ma wax rek dafa jàngul te jàngaluñu ko te bi mu xàmmee demul pour xam lu ji ndax Seydi Hadj Malick mu ngi bind ci xilaasu zaab ca bunt ba alhamdulilah bi muy wax naan wa innahu is aradallahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami mu ngi naan wa innahu lay mbir tey wir is ara ba mu nammee ñu ni ko namm mu ni yàlla allahu yàlla suñu borom moo leen mooma kontaan loo yonent bi damaa xam ne dafa réussir mission rek boo bàyyee xel ci Makkatal Mukarrama la doon woote nekk benn nit tey ji ñaata siècle moo dox ci diggante yonent bi ak fii tey ji ba jëmi jamono kii ñëw toog nekk benn ndaw di wax ci Seydina Muhammad li
loolu mbégte la yonent bi am na victoire walaay man loolu rek laa ci loolu rek laa ci yëg yàlla barkeel lépp. macha allah am na solo waxtaan bi am na solo lool te yaakaar naa ne képp ku ñuy seetaan rek tey sa xol tey am na lu ci nekk yëg nga ci benn mbégte boo xamante ni ndax képp kuy jullit rek képp ku gëm Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek yow li nga bëgg sa objectif mooy bépp jeunesse boo xamante ni nekk na fii ci àdduna bi ñu booloo bëggante suñu biir respectante suñu biir jàppante suñu biir ku ci nekk war ma ba nga ko war a jox nga jox ko ko ba tey dafa mel ni waxtu bi dañoo xaw a dab nag Sandi Ndiaye dañuy dem ci dernière question bi boo amoon tey conseiller booy jox tey jeunesse bi loolu ñu conseiller waaw mooy ñu xippi seen i bët rek te xool xam nga tamit tuub moom du wees ci ndaw waaw loolu moom mooy li am nit ki mën na jum bi muy xale comme ni ko Ibrahima waxee mu dem ba mu yàgg mu gindeeku waaye ñi lay gindi nag ci lenn kese la mën a jóge muy nga xool ñi nga war a xool ak ñi nga war a xool Ibrahima wax na ko léegi TikTok la wax ma ne xawma ci sax lu bari ndax la li may war a def su ma wàccee waaw kon ndaw bu nekk war na mën a xool ñi nekk royukaayam waaw boo seetaanee télé yi yenn saa yi gis mag ku ñu invité mu nekk ndaw am xam-xam loolu xam li muy wax du ñu cité kenn tudd ko waaye bari na fi ay ndaw ñoo xamante ne ay royukaay lañu te ma bëgg ndaw xam ne dundam gi da cee war a am wërsëg bu mu dundee ngir bu màggee war cee liggéey loo xam ne ëllëg ci lay sukkandiku ba mën a texe war cee liggéey tamit loo xamante ne ci lay rafetal deru ay doomam ba bu ay doomam màggee duñ leen wax sa waajur moo fi defoon nangam gis nga yaa aji ñett yi képp koy sóor di nga xam ba fekkee teg si tànk ne mën naa nekk ndaw ñi di def lu ma neex di def ay vidéo di saaga def ay vidéo li xew léegi wane say awra caaxaan yooyu mais ma nekk xale ni mu jig ma amul benn problème mais xalaatal ma dem ba am 70 ans wala ma dem ba am 60 ans sama doom judd ci dëkk bi war a doon dara ci dëkk bi ñu xëcc image boobu teg ko ne ko sa bàyyi moo fi def mais yow kon tooñ nga sa doom nit ki boo xasee ba judd waaw nit ki boo xasee ba judd dafa am ay responsabilité yoo xam ne moo nekk ci yow fu mu ne yow sa doom da nga ko war a xàllal yoon bi mu war a jaar am na waykat buy wey naan yaay xaw ma wutaloo ma xas fu ma neex daagu loolu wax bu riis la wax boobu dafa riis ñun ñii sunu waajur yi Ibrahima mi xam naa ko bu baax xam naa waajuram moom doy na sëkk ci waajuram bu góor ci royukaay moom mi xam naa ko baay baaba yàlla na sunu borom yokk ay leeram góor bu sell taalibe Cheikh bu sell góor gi foo ko fekk mu ngi ci lu baax feeñ na ci moom macha feeñ na ci moom moom mii du asakay sax waajuram bu góor ci xeetuk mbaax xeetuk sell léegi moom am na dalilam mooy waajuram léegi Ibrahima moom lan ay doom dañoo war a nekk moom moo war a nekk dalilu ay doomam moom est-ce que dégg nga ma léegi Ibrahima bu jëfee loo xam ne du yoon doomam bu demee ba màgg ñu tegal ko li fi bàyyam jëf ndax du rus mais kon na fay bor bi xale yi nga gis yëpp ñuy def lu ñu leen xeebee pourtant seeni waajur dañoo aw ci yoon bañ judd ñoom màgg kenn xasu leen kon lu tax ñu wutal seen doom ay xas nañ xëpp seen i bëj te xool te dem jàng ji te suudu sixaar te suudu sumaan ndax ju la xadayaa ji yooyu yëpp man ci suñu Abdourahmane laa ko xamee kon lay amut ñoom fa ñuy bës seen loxo di wax lu ñaaw moo ne bouton ba ca topp suñ ci bësee seen loxo tàppe turu nit ku baax mais gis am njàngale yaa aji lu tee loolu kon dëgg la de ndaw ñi macha allah am na solo ba tey nga jox suñu jëwriñ bi moom it ci dernier point bi dernière question bi ban conseiller ngay jox tey population tamit bi ñuy seetaan waaw li ma leen di jox mooy ñu amaat yar te xam fi ñu bokk ndax dañuy wax ni ku xeeb sa ndono ku la doon ñàkk moom la tubaab bi di wax un sac vide ne tient pas debout jéggal li macha allah saaku bu amul dara du taxaw wallaay te nit ku nekk nag soo bañee wéeru daanu da nga am wéeruwaay parce que mën ngaa juddu sa baay bañ a jàng mën ngaa juddu sa baay bañ a jàng waaye nga la waay même bu la waajiri jëlul sax teg la ci ay kanamu nit ñu baax boo màggee xoolal ñu baax nga ànd ak ñoom soo màggee xoolal ñii royukaay nga ànd ak ñoom ndax boo ànd ak royukaay rek mën a mel ni ñoom tey li nga wax loolu ci téléphone yi du ma ko sikk de ndax ku tàppe gis leneen ak leneen comme technologie bi li nga ci wax noonu nit ku nekk mën a cee xool njàng waaye nag na nga fexe ba yow mi ciy xool di jàng ndax dépassé nga am njàng waaye
ba ci kuusu bàmmeel mën ngaa jàng dëgg la waaye nag du wees. waaye du wees waaye ci kaw du wees googu na nga fexe ba yow mi tolloog technologie bi nii di jàng ci téléphone yi na nga ci jël repère ba bu sa doom juddoo nga bañ la dal ko nga yóbbu ko mu dem jàngi bi jiitu mooy jël xale yi dugal leen ci alxuraan ñu njëkkee ko ci seen dënn parce que am na solo bëgg sa doom nekk ministre wala nga bëgg sa doom nekk président de la république wala da nga bëgg ëllëg koñ bi mu doon ñi koy jiite kenn bañu ko de ndax ku ne boo sañoon sa doom mel ni ñëpp war a mel waaye nag na nga def ci xale bi loo xamante ni ëllëg bu dajee yàlla suñu borom durus yaa ko wax léegi ne waa ji waaye mu way noonu xaw ma noo ko waxee wutuloo ma xas waaw way wu riis la yaa ngi dégg mais nag way wu riis bu mu yem ci ni sama yaay njaaloowul wala sama yaay deful lu bon wala sama papa deful lu bon ñàkk utal xas tey am na xale yoo xamante ne bu ñu toogee jàng alxuraan nga jooy wala nga yëg sa bopp mooy boo soñoon yow ba ngay toll nit ñi sax am lii nga am waaye nag lii benn góor gu baax di alaaji muy dugg yàlla yokk ay leeram day wax ni su ma fekkoon jamono yonent bi def ni ñoom wala mel ni ñoom mais nee na soo ko fekkoon doo def dara ndax doo def dara nee na tubéy ñaari loxo koy takk sër ñaari loxo koy takk te da ngay gis ku toog dégg jàkka ji noddu nga toog fi nga toog boo nekkul ci dam yaa ngi ca WhatsApp carte gi bari xale yi léegi kenn xamatul nekkee lan la soo waxee ñun la réew mi dafa dëgër wala réew mi nangam ak nangam nañ leen delloo ci waat suñuy valeur ñaata télé ñoo fi def émission diine ku ci ñëw mooy ni nga koy waxee tagg sa sëriñ yéegal sa sëriñ ñu may la oto may la kër keneen ku ñëwit su bëggee oto ni kër day yéegal sëriñam rek ndax yaakaar ci oto ak télé ba diine gi daal fi ne dañ ciy commerce kon macha allah jawrin am na solo dafa mel ni waxtu bi dañoo daal di dab bu ko defee jawrin da ngeen ni daal di tàggatoo rek waaw mun ne li ñuy tàggatoo mooy di sant yàlla rek julli ci yonent bi di la sant nag bu baax a baax ci possibilité bi nga ñu may bañ mën a dugal suñu loxo ci loo xam ne mën naa defar suñuy moroomi xale di nuyu Ibrahima bu baax a baax ci teewaayam bu jàppandi kàddu yi am solo ku dégg ni mu waxee xam ne yar nañ ko wallaahi waaw fi nga nekk kër gi nga nekk moom bu ñu la yaree foo dem di nga fa mën a toog di nga mën a wax te doo gaañ kenn waaw ñu ngi rafetlu bu baax sama jarbaat di leen xamal ne nag daara jaa ngi nii Baye Fall Fashion jàpp ci combat bi macha allah di nuyu sama jëwriñ yu mag yi ci mel ni Pauline Diallo waaw laata maa ñëw fii waxtaan naa ak moom laaj ko ci ndigal jëwriñ Pauline maa ngi koy siyaar ak ku ci mel ni jëwriñ Babacar Niang nga xamante ne Baye Fall laxasaay yi moom moo nekk suñu jëwriñ laata ñoo ñëw fii laaj nañ ko ci ndigal ba noppi ndax ay Baye Fall laxasaay lañ du ñu génn di def dara suñu image di feeñ te ci lu dul ndigal waaw ci ndigal kese la ñuy wéy ñoo ngi sant nag bu baax a baax di nuyu caméraman yi di ñaan yàlla borom bi def jàmm ci dëkk bi di ñaanal Seydina Limaamu ndax émission bi Dakar lañ koy defee borom macha allah borom péex mi macha allah macha allah tonton kontaan nañ lool ci disponible bi waxtaan bi tegu na ci yar ak i teggin ni ñu ko bëggee woon macha allah defal nga ñu ko noonu ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk internet waaw doon seetaan waxaat alhamdulilahi rabbil alamin ndax wax mu sotti wala wax mu jub bu ci ndimbal yàlla àndul doo ko mën waaw kon di santat yàlla sunu borom bu baax a baax di leen remercier yéen ñi nga xamante ni tam yéen a may sëñ Abo opportunité bi ngir mu mën a feeñalaale lii mu am di wax allahumma la adduru rek yàlla bu làmmiñ jiitu yàlla barkel place bi yàlla barkel ko yéen ñi ñu ñaan leen yàlla bu baax yàlla sàmm leen li ngeen di def yàlla ñu dem bañ dégg leen comme niñ déggee ñëpp sunu borom mën na ko yàlla def bi jaay sa wujur sallallahu alayhi wasallam di gërëm sunu wayjuru jigéen wa ca kër ga di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér bàyyi ko ci kanamu njaboot gu moom it mu dund ba sut ñu bare ay fan ba ci kanam lool barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu Serigne Sidi Ahmed si mi mu tudd sànq rek nga xam ne moom mooy sunu buntu fële ca Tiwaawan di doom ci Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha si Jamil bu Serigne Babacar si ñu di ko ziyaara bu baax di nuyu sunu mag mooy sunu kilifa tey ca kër ga di Ousmane moom it tabaarakallaahu bu ñu ko tuddee rek mu yóbbaale ñëpp waa ji day wax ci dafa ñëw ci gàmm gi ne maa ngi sant di gërëm mboolem ku yàlla bind teg micro ba nit ñi di ko dingat mu ni leen mboolem ku yàlla bind laa wax de kon bàyyiwuma kenn comme mënoo tudd ñëpp waaw kon daal waaw maa ngi tudd moom mu yóbbaaleel ma ñëpp di leen ñaanal yàlla sàmm leen yàlla barkeel leen bi jaay sidul wujud sallallahu alayhi wa sallam sama yaay mi ngi lay nuyu lu bari sama yaay ji mu naan ma nuyul ma
maa ngi koy siyaar bu baax di ñaan moom tamit yàlla saa borom yàggal ko fi lool ba mu fekkee lépp rek ba tey ma leen di fàttali leen yéen a ngi woon seen émission guddi àjjuma ànd ceeg soxna Adji Saliou tey nag thème bi ñu indi woon dafa sensible tellement que waaye nag lu ci baax rek nañ xam ni yàlla saa borom la lu ci dëng rek ñun ñii la dañuy ay jaam te matuñu may nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di naan émission bi fi lañ koy yemale rek ba beneen yoon ci beneen numéro ak beneen thème guddi àjjuma moom boole rek ci diine yi rek moom rek moo ko tax a jóg laneen taxuñoo jóg di ziarale ba sëñ Modou Say borom tawfeex suñu sëriñ suñu xarit suñu lépp di ñaan yàlla saa borom dëgëral ko bàyyi ko fi ba mu fekk lépp darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëmaale sama cameraman yi Jamil Mbaye Jibi Mama ak Fallou Sow taal bi sëñ Abdou Karim bu mag bi di ziar sama yaay sama waajur bu jigéen bi nga xamante ne nii kenn la ci man macha allah bëgg ma lool tette ma jàppale ma nekk sama xarit di sama jumelle di sama partenaire de guerre di sama lépp yaay yàlla saa borom su ma bëggee na ma bàyyi ak yow bàyyi la fi ba nga fekkee lépp di ziaraale sama waajur bu góor Moustapha Mbaye maa ngi lay siyaar yow yàlla saa borom yàgg la fi lool te nga ànd ak wér mortala borom Makalimal Akhlal xasaay maa ngi koy ziar moom tamit tey sama nijaay ma génnee fii waaye yow danga may defal tamit yeneen ah macha allah yàlla na loxo bi wér ba tey ni ma leen ko waxee woon rek Baye Fall Fashion mi ngi fii ci salle de course macha allah waa Fall moo fi nekk Fallou Sow taal bi sëñ Abdou Karim bu mag bi ku bëgg ci laxasaay yu rafet yi ay tenue yu set macha allah lépp ñi ngi koy defaree fii ci réew mi macha allah sama nijaay ji di la ñaanal yow it place bi yàlla na fi yàlla saa borom def xéewal waaw sëñ Abdou Karim Mbacke mi nga yaakaar yàlla na la fi fekk ki xéewalam ak i ngëneelam ci daraja yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal ñëpp ba tey Fallou Sow rek boo ñëwee moo nekk ci place bi maa ngi lay siyaar yegg seel sëñ Fallou moom nekk xale bu yaru macha allah moom tamit macha allah xale moom bu loxoom setee mën a bokk ki mag waaw mu nekk Baye Fall nag macha allah maa ngi mu bokk dëkk waaye ba ma ko xamee ba léegi changé wul ci Baye Fallam gii mu nekk da cee yàgg macha allah Fallou ñu ngi lay siyaar waaw aji ñu ngi siyaar bu baax kay waaw di wax rek di kontaan ci émission bi ngeen ñu indil fii ci place bi ndax amaana bëggoon nañ ko sax mais xam naa ni te loo ko yàlla dogalee ci yow waaw di ñaan yàlla rek télé bi yàlla na jëm kanam ba lépp li ngeen si bëgg rek ngeen am si lu kawe seen jot amiin amiin waaw di ñaanal sama grand bi sama mbokk taay bi sama lépp daal barik sëñ Fallou xamante ni lépp moom la daal barik sëñ Fallou am confiance ci man am ci man tamit yéene daal moo tax min ma si place bi tamit macha allah waaw di ñaan daal lépp li nga xamante si bëgg na ko suñu jëmm gi rek mu am si lu kawe njortam amiin baax ñaan tamit suñu invité bi waaw di ko ñaan ku baax la di macha allah nit bu baax la macha allah waaw gis naa kasa waaw ay yow tamit ñu ngi lay siyaar bu baax maa ngi lay delloo siyaar di la bëggee tamit suñu jigéen bu baax nga suñu mag nga suñu lépp nga waaw taalibe sëriñ Saaga bi ñu ngi waajal nag beñe ndongo daara yi incha allah nañ ko xaar beñe bi daanaka ci 15 jours lañ koy tënk beñe bu bari lay doon buraake bu bari yóbbul ko ndongay Cheikh Saliou Mbacke ndax ku ne xam ne ne Serigne Saliou lu mu musaana am ndongaam yaa ko gënal rendez-vous rek incha allah du yàgg dara ñu jàpp date bi ba tey Fallou ok jërëjëf aji kon di lay ñaanal yow tamit lépp loo bëgg ci liggéey da nga am si lu kees njot amiin amiin suñu caméraman yi rek amiin amiin waaw di ñaan jàmm rek waaw émission bi am na solo tamit waaw ngeen ko defee daal noonu la ñaan yàlla def jàmm rek amiin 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 waaw ak ça jaajëf amiin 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 jërëjëf Mame Fallou Mama Mbaye sama Mama Mbaye maa ngi lay siyaar lépp lu ma tunne tey rek Mama Mbaye laa ko may sama jumelle sama xarit ah tey moo jàpp ci retouché bi bàyyi ma benn yoon daal sax su ma def émission dama koy solal ah dëgg du neex sama jamaa noir bi yàgg yokku wee dara jëy Cheikh Ibra jërëjëf